asalaamaaleykum waa SM Info International nuyu naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di leen baal àq di leen baalu àq di ñaan yàlla samay kàddu fekk leen si jàmm di nuyu waa kër gi yëpp di nuyu Bañas maa lay nuyu bu baax a baax di rafetlu ànd bi di nuyu doomu Palestine maa lay nuyu bu baax a baax. donc fi ñu commencé information yi mooy États-Unis lakk bi nga xamante ni moom moo fa am nee nañu autorités yu américains yi actuellement nii arrêté nañu lu tollu 20 personnes yoo xamante ni dañ leen accusé que ni ñoom li waral lakk-lakk bi ñoom si leen bokk la te mu commencé Los Angeles léegi lu tollook plus de 400 membres garde nationale actuellement ni américains yi préparé na leen pour ñu fay lakk gi ba tax aussi tamit nee na maire de Los Angeles moom am na yaakaar que ni nee na bombe atomique bi actuellement di leen ko gën a soreel fi nga xamante fa la tàkk-tàkk ba nekk ku nekk xam ne États-Unis dafa am bombe atomique mais bombe atomique bi nekk biir Los Angeles di leen ko soreel safara si moom xam naa bu tàkkee États-Unis moom beneen affaire la suñ daaw de maa lay nuyu bu baax a baax ba tey bokk na si information si groupe SCM Info International mooy que ni Ukraine nee na arrêté na 2 soldats nord-coréens mi ngi ko arrêté nag si opération bi nga xamante mi ngi am biir région de Kursk mu nekk 2 militaires nord-coréens yoo xamante c'est la première fois Ukraine teg leen loxo si Ukraine wax xaw ma nag nga genre manipulation lay doon wala mais daal Ukraine moom xamle na loolu que ni ñoom arrêté nañu 2 militaires nord-coréens biir région de Kursk. ba tey bokk na si information yi moom Robert Fico nee na Zelensky dafa nekk koo xamante ni benn yalwaankat la boo xamante ni dafay teg européens yi chantage te moom loolu du si mas a ànd moom Robert Fico aussi tamit xam la na ni kii il est temps que ñu arrêté Zelensky li muy def maanaam teg nit ñi chantage ñoom ñaar nag ku nekk tuumaaloon nga sa morom ndax Zelensky génnoon na wax ni Robert Fico daga doon chantage ni ko boo ma joxe 50 millions d'euros ma bàyyi la nga dugg biir Union européenne Robert Fico aussi tamit moo njëkkoon génn ni Zelensky guerrekat la ndaxte daf ko bëggoon jox maanaam comme li nga xamante ni moom la Robert Fico di bu nu arrêté transit gaz bi li muy perte toll si 500 millions d'euros Zelensky moom daf ko waxoon Robert Fico loolu xam la ni Zelensky da ko proposé woon daal pour mu ànd ak moom si li mu bëgg mais ñoom ñaar daal ku ne tuumaaloon nga sa morom depuis boobu nag ñoom ñaar mën nañ wax ni neexoo amul seen diggante ba tax na nee na moom premier ministre bu Slovaquie xamle na ni arrêté bi nu arrêté gaz yu Russie bi doon jaar biir Ukraine loolu danger la aussi tamit nee na moom dem bi nga xamante ni demoon na ko biir Moscou du woon dara lu dul jéem a régler problème bi nga xamante ni moo am entre Russie ak Ukraine mais du leneen. ba tey bokk na ci information yi ci groupe SCM Info International mooy que ni conseil diplomatique Emmanuel Macron moom dafa démissionné ci poste bi nga xamante ne amee woon na ko ci Élysée moom diplomate bu France bi moom moo nekkoon diplomate entre France ak Algérie maanaam daal moom moo ci doon dox mais actuellement nii moom dafa démissionné ci plein crise boo xamante ne am na entre Algérie ak France moom diplomate bu France bi ci la démissionné comme ni ma ko waxee moom moo doon dox diggante France ak Algérie la fait que nag moom mu démissionné ñàkkul ne am na lees waxul
ok ba tey bokk na ci information yi neenu France en 2024 plus de 66 000 entreprises dem nañ faillite France ne actuellement ni seen kii bi mi ngi gën a yëkkatiku depuis 2009 si données ya nga xamante ni observatoire yu BPCE def nañ ko naan daal France lu tolloo ko 66 000 entreprises kon France te loolu lu tolloog 66 000 entreprises fu nu tëjee si réew chômage bi dana fa bare moo tax France léegi temps yi passé rek jël nañu ay loi yoo xamante ni maanaam yenn liggéey wala yenn ndombal tànk yi il fallait que nga doon français d'origine mooy tax nga mën ko liggéey léegi ñoom jël nañu méthode boobu ndax comme ni chaque instant entreprise yi ñoo ngi tëj loolu day tax liggéey dafay gën a ñàkk léegi nag immigré yi leen di jéem a écarté pour ni daal français yi ñoom ñooy doon paye balaay keneen maanaam daal français yi fekk amuñu liggéey yow mi immigré yoroo kayit amoo droit wala boog même boo amee kayit boo amul d'origine boo nekkul d'origine français yenn ndombal tànk yi daal yow mënoo ko yore mais nekkul France kese même Allemagne sax Allemagne sax ñoo ngi dund lu mel noonu. ba tey bokk na ci information yi noonu Joe Biden dafa déclaré ne Poutine actuellement ni mi ngi ci situation yu difficile les situation difficile yooyu li ko waral mooy sanction yi nga xamante ni sanction yu kenn xaarul la mooy pétrole bi nee nañu États-Unis ak Royaume-Uni dañu annoncé sanction grand échelle contre le secteur énergétique bu Russie moom lañ cible comme entreprise yi di Gazprom ak neft ak Surgaz ba tax na moom Joe Biden xam la ne ni leeral na aussi que ni Ukraine am na réel chance pour am victoire bu fekkee ni maanaam occidentaux yi continué nu di jàppale Ukraine waaw ndaxte nee na daal sanction yi nu teg Russie dana laati kaafal waa Russie ba tax na daal fekkee occidentaux yi continué nu di jàppale Ukraine di ko jox arme daal mën na am chance pour gagner Russie. ba tey bokk na ci information ne ministère bi France bi yor wala affaires étrangères Jean-Noël Barrot dafa dànkaafu ni France Algérie bu arrêté wu li muy def France dana riposte ndaxte dafa am benn influenceur algérien boo xamante ne ni France la nekkoon mais France da ko doon renvoyé biir Algérie mais Algérie daf ko bañ a accepté moom ñoom autorité yu Algérie dañu refuser accepté pour influenceur français boobu tamit te d'origine am nekk Algérie waa Algérie ñoom dañ ko bañ ba tax na loolu moo waral moom ministère bi yor wala affaires étrangères Jean-Noël Barrot ni Algérie ñoo ngi koy avertir que ni bu fekkee ni arrêté wul affaire escalade mën na am seen diggante ñoom waa France. ba tey bokk na ci information neenu RDC ñoom dañu sanctionné télévision bii di Al Jazeera ndaxte nee na li tax ñu sanctionné ko mooy da doon interview chef rebelle yu M23 yi ba tax na autorité yu république démocratique yu Congo yi dañu nee na ki joxe parole bi mooy maanaam parole bi nga xamante ni groupe rebelle yu M23 yi moom parolam dafa nekk parolu ligne rouge ci journaliste yi ndaxte nee nañu waa Al Jazeera le fait que ñu introsé que mu am kii di ñu may ko opportunité muy wax ak yooyu loolu maanaam Al Jazeera dafay dooleel terroriste ci biir Congo maanaam njiitu M23 yi ku nekk xam ne M23
ñoom waa ADC ay touristes lañ leen jàppale le fait que nag ñu dëkk ko micro mi wax dañ jàpp ni waa Al Jazeera dañuy jàppale waa touristes yi aussi tamit di gën a dooleel touristes yi biir RDC Congo ba tax na waa Congo ñoom dóor na leen sanction mais sanction yi ba léegi waxaguñu exact lan mooy sanction yi. ba tey bokk na ci information autorité yu Groenland ñoom gisuñu maanaam référendum maanaam nee na plusieurs responsable yu Groenland ñoom te nu bëgg séparer ak Danemark mais amul benn parti boo xamante ni fixé nañu date boo xamante war na am potentiellement référendum bu ñuy war a amal maanaam jàpp gunu date ñoo ko xamle ci seen télévision ba tax nee na 4 partis indépendantistes yi nekk biir Groenland nee na ak parlement bu Groenland ñoom dana toog benn projet pour organiser benn référendum ci condition boo xamante ni lu mën a nekk la pour ñu jël seen indépendance ñoom waa Groenland loolu nag comme ni ma ko wax ñu ngi ko xamle ci seen télévision bu Groenland mais ci 2 janvier premier ministre bu Groenland moom Mut Ugen déjà moom déjà woote woon na ci pour ñu éliminer seen colonialisme maanaam kii bi nga Danemark moom moo ko taf ci kiiwam maanaam ñoom waa Danemark ak waa kii ñoom ñoo ko taf seen kii mais ñoom dañu bëgg am seen indépendance totale ñoom waa Groenland ba tax na nee na actuellement li ñu bëgg mooy que ni def benn référendum boo xamante ni nii dinañu am seen indépendance totale ba tax na ku nekk jóge fële di leen xëccoo ñoom waa Groenland. ba tey bokk na ci information naan premier moom président bu Venezuela investi nañ ko mu nekk président bu Venezuela pour nouveau mandat moom Nicolás Maduro mentionné na rafetlu na rôle bi waa BRICS aussi tamit bëgg nañu defar àdduna boo xamante ni àdduna multipolaire la maanaam àdduna boo xamante ni ñëppay tolloo doole maanaam ñëppay yem daal amul ku man sa morom rek duma loolu la xamle moom la adressé ci parlement ba nee na il fallait que ñu imposer benn maanaam il faut ñu defar benn adduna boo xamante ni adduna multipolaire maanaam ay comme ni ko Poutine di waxe adduna boo xamante ni ñaari bopp lay doon wala ñetti bopp wala ñeenti bopp mais pas adduna boo xamante ni benn bopp rek lay doon muy États-Unis Maduro nag moom lay xamle ni ku nekk xam na ne Maduro ak américains yi ñoom comme safara ak caas ba tax na déjà bi nu après élection yi rek am na lu ñu fa doon waajal mais Russie moo fa yóbbu Wagner ak si quelques soldats Russie ñu maintien Maduro pour mu continuer di yor réew ma ndax bi mu gañee réew ma opposants yi dañu bañoon ni Maduro gañewul mais dañu sàcc dañ leen sàcc daal ba tax na Maduro moom xamle na ni nouvel mandat bi mi ngi woo politiciens yi ci jàmm aussi tamit ñu amal benn coopération ak développement nekk benn surtout waa BRICS aussi tamit Venezuela nee na déjà BRICS mi ngi déjà BRICS mi ngi ci maanaam nekk na loo xamante ni dafa am solo ci àdduna bi ba tax na ñoo ngi avancé di def affaire historique moom la xam ne moom président bu Duma bu Russie maanaam président assemblée bu Russie moom Vyacheslav Volodine moom gisee na ak Maduro si biñ ko investiture pour wax ka félicitation bi nga xam te Vladimir Poutine kii na ko yóbbante na ko si moom Nicolás Maduro moom nag démb lañ ko doon investir ginnaaw bi mu gagné
ginnaaw bi ñu waxee ni moo gañ élection yi depuis booba ak léegi kenn investirul ko woon ndaxte réew ma dafa dese woon daal mais actuellement nii ba réew ma dalee si leen ko nommé mu nekk président bu Venezuela mais Union européenne ñoom nee nañu jàppewuñu Maduro comme président. ba tey bokk na si information selon Financial Times dafa xam la ne Poutine mi ngi waxtaan ak bëgg na waxtaan ak nouveau beneen accord sécurité ak Donald Trump surtout accord boo xamante ni que ni Ukraine du mës a dugg OTAN. aussi bokk na si publication Financial Times publication bi mu def mooy que ni nee nañu accord bi bokk na si génn gi nga xamante ni moom États-Unis war na ko génn OTAN ak frontière orientale aussi tamit ak garantie que ni Ukraine du mës a dugg biir alliance biir OTAN loolu bokk na si bokk na si accord yi. ba tey bokk na si information yi neen Ukraine ak état yi ñooy waxtaan pour Ukraine mën a utiliser xaalisu Russie yi nga xamante ni am na ko biir état yi léegi dafa bëgg Ukraine moom dafa bëgg ñu jox ko bu ko defee mu mën a jënd ay munitions ba tax na neenu li mu bëgg mooy jënd munitions système défense ndax temps yële passé xaalis yi mu am si yu Russie am biir Union européenne am na luñ si jotoon a jox Ukraine ba tax na neen comme niñ ko xamle que ni Russie que ni Ukraine dafa bëgg jël si fond boobu pour jënd si système défense aérienne ak fabrication italien ak ay munitions yoo xamante ni yu ñu associé la ministre de la défense moom moo xamle mais aussi tamit vice ministre Ukraine bi yor wàllu défense moom général brigade Anatoly Kolesko moom xam la ni mais ànd ak délégation bu agence industrie bu défense bu Italie ak ministre Italie bi yor wàllu défense ñoom daje nañ ba waxtaan si lu mel noonu aussi tamit nee na ànd na représentant ministre industrie bi yor stratégie bu état ak état major bu force armée ukrainienne ñoom tamit ànd nañ si ndaje moom pour waxtaan produire ñu mën leen a produire ay entreprise bu défense bu état pour ñu mën leen a defaral ay système de défense ba tax na xam leen na ni ñoom waa Ukraine intéressé wu nañu si munition yu wuute ay calibre ak système de défense aérien nee na si noonu leeral na aussi tamit ni délai bi nga xamante ni war nañ ko livrer nee na fourniture force de défense yu Ukraine yooyu délai bi tamit xamle na ko moom Kolesko noonu nee na aussi tamit neen parti nee na ñoom waa Ukraine ñooy continuer di liggéey pour projet industrie commune maanaam industrie défense boo xamante ni biir Ukraine lay amee nee na ñoom tamit actuellement nee na loolu ñoom ñoo ngi siy liggéey ñoom waa Ukraine. ba tey bokk na si information neen OTAN ñoom rafetlu wuñu objectif de défense bi nga xamante ni seen Donald Trump proposé nag ndaxte Donald Trump daf leen proposé que ni PIB bi dañ koy yokk ba 5% te ku nekk xam na ni actuellement ni ñoom waa OTAN réew mu nekk PIB am 2% lay participer si OTAN léegi nag moom da ko bëgg a yóbbu ba 5% moom Donald Trump d'ailleurs fan yi sax Lapso doon wax lu mel noonu ba ni loolu dana jafe pour Allemagne mën a kii budget boobu aussi tamit bari na si européen ñuy ñàkk rafetlu loolu proposition boobu nga xam ne Donald Trump def nag Donald Trump moom doon na wax ni bu jëlee président bu États-Unis dootul nangooti di yóbbaale kenn ñëpp ñooy tolloo ku nekk li ngay joxe ba tax na loolu daal objectif Donald Trump daal mooy seen dépense bi nga xamante ni dañ koy joxe
biir OTAN mu toll si 5% seen PIB moom la proposé moom président bu bees bi nu fal bu États-Unis ñu naan ko Donald Trump comme ni ma ko xam ne rek ne bu njëkk 2% la woon. neen le 10 janvier wax xamle na ni commentaire na ni responsable yi yu bëri analyser nañu si loolu noonu neen responsable OTAN yu bëri loolu analyser nañ que ni daal loolu dafa nekk loo xamante ni bari na ñoo xamante dañ ni loolu metti la pour réew OTAN yëpp man lu mel noonu ndaxte bari na si comme ni ma ko xam ne bari na si ñoo xamante ni États-Unis moo leen doon yóbbaale donc mbokk yi xam naa foofu laa leen di tàggoo di leen wax ne jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm incha allah.